bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi leen di nuyu Seydi Imam Alpha ziyaare nañ la bu baax rawatina ci feet gi ñu jóge ko di ziyaare ñëpp ñu fekk ci bunt bi ak mbooleem ñu nekk ci groupe bi waa ñu mel nii day buñ lëndamalee rek ñi mën a leeral ñëw leeral ndax xeet wi ak génération yi ñëw moo tax buñ ci tayal ñi mën a leeral nañ leeral jëmm ji boo ko xoolee mu jekk lool ci borom xam-xam mu jekk lool ci kuy leeral waaye nekk safaan ba moo fa nekk muy réer ak lëndam noonu lañ mel moo tax jàng kese amul njëriñ xol bu leer ak njub ak ragal yàlla baax na ci de xale bu ndaw sax mën na koo jubbanti moom fi mu ne fan la bàyyi fardul xayni ak fardul kifaaya te fardul kifaaya xam nañ ko bu ko ñenn baxee bu ko ñenn defee mu wàcc ñi ci des bu ko ñëpp baxee ñëpp am bàkkaar moom junney point yoo xam ne nii ci lislaam nit mën na ko indi yoo xam ne moom day wuuteeg li mu wax dëgg-dëgg doy na waar Sénégal daal doy na waar wa an laysa lil insaan ila ma saa mu juum ci juum bu rëy ñàkk dégg-dégg ñàkk xam-xam juum ci juum bi rëy néew bi tëdd ndax xam na imaam bi koy ñaanal imaam bi ñaanal néew bi ndax moom xam na néew bi lu mooy rek jullit la woon ndax xam na taxawaayam allahumma ixfir lahu warhamhu bam koy defal ndax néew bi moom xam na imaam bu mooy kan kanaa kon wa an laysa lil insaani illa ma saa kon néew bi na jóg jullee boppam yooyu yëpp yu doy waar la. alhamdulillah asalaamaaleykum wa rahmatullah waa daara ji ñoo leen nuyu di leen ziyaara baax di leen jox suñu wàccuwaay maa ngi topp mbokk mi ak li muy wax di daj ji li nga xam si ni mooy jàngal alquran ab néew daa ni maanaam niñ koy wàcce ab kaamil wàcce ab kaamil macha allah ni niñ koy partagé dem xiyaas ko ci koor xiyaas bi rek moo njëkk a yàqu ndax jàngal alxuraan am néew du farat ba nga koy xiyaas ci loo xam si ni fardu ayni la fardu ayni mooy loo xam si ni jëmm ji nekk yaa ko war a defal sa bopp koor fardu ayni la ku nekk da ngaa war a woor 30 jours ala kulli xaal ku nekk da ngaa woor 30 jours mooy jàng kaamil du fardu ayni te ñun waxu ni ku nekk da koy jàngal ab kaamil ku nekk da ngay jàng kay yiw nga am nga yéene yàlla ñaan yàlla nga def hadiya si ko nga ñaan yàlla yiw yi gët si aji faata ji loolu lan wax waaye waxuñu ñun ku nekk day jàng kaamil si ñu wala ku nekk farata la si moom mu jàng kaamil ku nekk jukki ba nga jàng wala si ba nga jàng moo tax ni yoolu kaamil bi waaye waxuñu kenn ku ne day jàng ab kaamil waxuñu loolu de macha allah kan moo leen wax loolu bu dee wa an laysa lil insaan illa ma saa lay tegtaloo bu dee laam gi googu da koy jël comme def ko laamu milk wala tamlik laam gi wa an laysa lil insaani déet mi ñeel doomu aadama illa ma saa lu mu jëf laay jooju nekkul si xeetu yéen saa sallam lay dox xeetu yéen saa sallam da ngay am yiw si lu la defal ndax bu leen fàtte ne laay ji nekku yàlla da doon nettalab histoire de am lam yu nëbba bi maa fi suxafi Muusa wa Ibrahima alladi wafa an laa tasiru waasiratun wisra uxra wa an laysa lil insaani illa ma saa kon lii si suxafu Muusa Ibrahima la nekkoon moo tax yàlla ni xanaa solo woon leen li nekkoon si téere yent yàlla Muusa
ak téere yonent yàlla Ibrahima mi nga xam te ni matale na lam wëllërante ak boroom mooy kenn du gàddu bàkkaaru kaneen moo tax am ñu wax si borom xam-xam yi ni laam googu an laysa lil insaani illa ma saa laam gi ma maanaa ala ndax mooy wa an laysa ala al insaani illa ma saa maanaam doomu aadama la mu jëm si bàkkaar rek moo koy wax waaye kenn du jël bàkkaaru kenn ci la ko yàq moo tax am ñoo xam si dana wax ni laam gi sax du maanaam laam googu maanaa ala la wa an laysa ndax yàlla dafa wax ne an la tasiru waasiratu wasra uxra maanaam aji bàkkaar macha allah man aji bàkkaaru kenn du ko yen bàkkaaru keneen aji bàkkaaru kenn du ko yenu bàkkaaru keneen ku nekk rek yaa yenu sa bàkkaaru bopp macha allah ñoo tax ñu ni wa an laysa lil insaani illa ma saa maanaam wa an laysa ala al insaani illa ma saa ndax xadis bu wér dafa ñëw ci sunna yéen saa sallam nit faatu yore bori koor yéen saa sallam digal ni nan ko woola fayal ko koor si boobam loolu ñu ngi si xadis yi bu doon bu fekkoon kat nit macha allah luñ ko jëfal du ko wàcc kon yéen saa sallam du digal kenn mu waral kenn waaye ñëw na si xadis nit faatu yore boru koor doonte bësa bu maagi sax wax na koor de su ko mën a fayal kenn waaye si xadis yi ñëw ni koor man nga koo fayal sa waajur woo xam si ni dafa faatu ndax ki yore boru nit fayu ko ba faatu dañ ko koy fayal yéen saa sallam ni boru yàlla moo gën a yooyu ñu fayal ko sax daf koy wàcc de bu dee nit kat du jariñ si lu la mu jëf nit ki bu dee ñu ñaanal ko ñaanal yàlla ko ñaan nga dafa jariñu di kon même Ibnu Taymiya sax d'accord na maanaam loolu maanaam kooku umma bi si dëppoo nit dina jariñu si jëfi keneen dañ lay ñaanal yàlla di la saraxel même aj ñii dagal nañu ajal la Makka nga jariñu sa aj ga waxu la aj farata de waaye aj naafila mën nga koo def fay kii nit mu ajal la ala kulli haal kon loolu kenn du jëriñu ko si jëfi wa an laysa lil insaani illa ma saa bu fekkee maanaam laamu tamliik la wala milk ñoo ne loolu nekkul si sariya yi saa salaam yeneen sariya la moo tax yàlla ni am lam yu nabba bi maa fi suxafi Muusa wa Ibrahima allati wafa an laa tasiru waasiratun wisra uxra wa an laysa lil insaani illa ma saa kon léegi mbir mi leer na nit moom dina jariñu si luñ ko defal dañ koy ñaanal mu jariñu sa dañ koy saraxeel mu jariñu sa bu yoree bor yore ay bor mu nekk loo xam te nii dafa nekk si ay ndoddam dañ ko koy fayal sa buñ ko fayalee mu wàcc ko kon nit kay bu fekkee lu mu defal boppam rek kon kay bu dee wax dëgg yàlla même bu yoree bor kenn waru ko fayal dañ ko war a bàyyi kay mam faatu ba yomal xiyaam ndax dañ ko defal de ginnaaw nit ki li mu defal boppam rek la mën a jëriñoo kon bu xësee ba dee lu koy jariñ moom warut a mën a amati sa bu yoree alal fii faatu yore bor dañ ko koy fayal sa bu ko fayalee da koy wàcc de da koy wàcc fi islam ala kulli xaal bu yore boru ko dañ ko koy wóoral boo demee lii maanaam sirimaax Cheikh Omar am na bunt boo xam si nii wax na fa Ibnu Taymiya yoo xam si nii bari da koy lim ba àgg na daanaka ñaar fukk ak nangam yoo xam si nii nanga wuutu sa mbokkum julit boo ko defee sa mbokkum julit daf koy wàcc ak jaamu yàlla la waaye li ma lay wane mooy gaa yi jàngunu sa xiyaas bi yàquwaat na ba tey si diggante lim xiyaas yi alquran ak koor dafa yàqu njàngam alquran bu ko doon xiyaas lan la ko xiyaas yi comme jihaad xam nga jihaad fardu kifaaya la waaye mbooloo mu ñëw kenn du wax naan ñangami jaasi ngay dóor wala ku nekk yaay da ngay roy noonu yëpp kii day yor paaka kii jam paaka kii sànni xëy kii kurfañ kii mbëkk c'est lépp si jihaad bi la ku nekk yaa ngi jàpp benn côté ña war a fett ña ngay fett ña war a dóor ña ngay dóor ña war a kurfañ ña ngay kurfañ njàng alquran tamit ku nekk ka mën a ñaan ngay ñaan ka mën a jàng alquran ngay jàng alquran ka mën a wax astaghfirullah ku nekk ngay jàpp benn côté boobu la ko waroon a xiyaate loo xam si nii lu yaatu la wàllum ñaan ku nekk fa nga man ka mën a jàng alquran ma ngay jàng ka mën a wax astaghfirullah ma ngay def astaghfirullah ka mën a wax subhanallah ma ngay wax subhanallah ku nekk fa nga man yaa ngi comme jihad ña mën a fett ña ngay fett ña mën a sànni paaka ña ngay sànni paaka ña mën a sànni jaas ña mën a def diir boo xam si ni mooy daaneel xare bi ña ngay def ku nekk fa nga mën a jàpp foofu nga jàpp waaye ñoom dañuy fekk loo xam si ni du farata ñu koy xiyaas ak luy farata wala fekk ñaar yoo xam ne ñoo xaw a nuroo ñu bàyyi ko fa di ko yóbbu si leneen sa jàpp ne li wax xam-xam la de sa du la lay xam-xam asalaamaaleykum asalaamaaleykum wa rahmatullah jamaatu islam bay naas maa ngi lay ziar bu baax
di ziare mboolem koo xam ne si numéro Moussourou bi Seydi Alpha Sall waa ji de vidéo bi lii muy wax nii de moom dafa waroog li ñëw ci nusuus yi te moom ci boppam waxam bi mooy weddi boppam moom dafa weddi boppam boo seetee waxam bi ci ñetti point la wax point bu nekk dafa waroog li nga xam ne mooy li am wax na ci biir waxam nee na nit ki wan lañ saan illa ma saa li nga jëf rek nga am kooku dafa waroog li yàlla wax ci alquran dafa waroog li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci hadis dafa waroog maanaam l'islam ci boppam yonent bi sallallahu alayhi wasallam rendi na tabaski mu ne lii maa ko moom mu rendiwaat beneen mu ne lii ñaan na sama xeetu yépp te pourtant bi muy wax li ñaan na sama xeetu yépp moom mu ngi ci biir xeet wi kon ka moom yóbbaale na boppam kon beneen bi julli googee mu wax kay julli googee mu wax yow moom bi mu taxawee nekk imam wala keneen nekk imam kookee jàng faatiha fa qiraatul imam lawul faatihatul imam lawul faatiha ci Nasiruddin Albani ci salaatu nabi yéen tamit sax nee na su fekkee da ngay julli nga am imam bi su jàngee faatiha bi mooy sa faatiha kon kay yóbbaale na la boo demee ci Buduuru Sutaay téere Bañis la di wax ci Murhafatul Xutay mooy sharha Murhafatul Xutay bu Muhammad Khalifa Niass indi na fi ñaar fukki masala yoo xam ne dalay yoo xam ne mu ngi ko jëlee ci Ibnu Taymi Taqiyuddin Ibnu Taymi di firi aaya bii nii waa ji wax ne wal insaanu illaa maa saa dafa ne am lam nabba bimaa fi suufi Muusa wa Ibrahima alladi waffa allaa taziru waaziratu wizra uxra wa an laysa insaan illa maa saa léegi nag loolu nag borom xam-xam yi nee na lii nii ci jamono Ibrahima la woon ci diini Ibrahima la woon parce que gis nga wax ji am lam nabba bimaa fi suufi Muusa nee nañ loolu la mais nekku suñu diini ji moo gis nga li ma wax ne léegi nii ñu ngi génn ci weeru koor moom génn na muuru koor wala boog muuru koor soo koy génne laa bëgg wax rek ci gàttal yow da nga koy génnewaale say doom soo ko génnewaale sa doom kat da nga koy yéene sa doom bu majeur dem na ba majeur mu nekk mu kalafu mu woor mais amut yaa yor dundam nga ko génnewaaleel ko dina am yor wala du am yor kooram gi maanaam muuru koor bi dina jot wala du jot te pour tey yonent la sallallahu moo ko jàng te moom noonu la doon defee kon aaya bi moom waa ji di wax ni déggul ko wax na ci biir waxam tamit ne nit ki maanaam fas yéene nga nag ma fasaaleel nee na yéene benn laay doon kooku tamit ba tey maanaam wax ji moo koy weddi parce que jamono bi nga xamee ne yaa ngi fas yéene ñaan di ñaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne ñaanal nga sa mbokkam julit an zahril ghaibi nee na ñaan googu dañ koy nangu te jamono yi ngaa ñaan foog nga fas sa xol loolee mu joxe ci misaal ci julli boo demee ci aju makka ci sahihul muslim benn jigéen yëkkati na benn doomam mënu ko ndax kii mën naa ko ajal makka yu tuuti na ko waaw mën nga ko ajal makka mais nag yow yaa moom yool bi moom am na yoolu aji makka bi mais yow yaa moom yoolu jëf ji boo demee ci téere fuqaa yi saxal nañ ne nit ki mën ngaa dem ajali ko makka mu fay la xaalis nga dem ajali ko makka saxal nañ ne nit ki mën nga koo fay xaalis mu dem ajali la makka loolu ku nekk jàng na loolu te loolu farata la moom la ñu wax suruur maanaam balaa nga aji makka day fekk yow balaa ngay nit ki la fay nga aji makka day fekk yow nga aji makka ba pare mu doog laa fay nga ajali ko makka yow te jamono yi ñu ko ajali makka yow da nga ci am yool kon kañ wax ji dafay weddi moom lu muy wax noonu nee na alquran yàlla dafa ne faqaru ma tayassara minhu beneen bi faqaru ma tayassara min alquran ba tax na fara bëgg a sukkandiku mu ne nit ki kon alquran manoo sofalante yéene yi parce que innamal a'malu binniyaati wa innamaa likulli imri'in maa nawaa loolu tamit hadis bi moo koy weddi yonent la sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne bu kerogee ci gàttal hadis yi comme ñi ñëpp xam nañ ko dina am benn ay malaaka yoo xam ne dañuy wër ba ñëw ci benn jotaay fekk ñi tudd yàlla buñ demee daal di rencontré la ne ko lii ak lii moo fam
yonent la sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla nee na jéggal naa ñooñu ñun axakañ demba mu ngi foon diw sanga mu ngi foon kooku dafa jaaroon rek benn gone la seytoon mu jaar fa yàlla ne leen hum qawmun la yasqa bihim jalisun ñooñu aw xel lañu woo xam ne kenn du texe hadi di toog ak ñoom képp ku toog ak ñoom rek texe nga te pourtant ñoom moom yéenutul loolu yii boo doon topp du jeex soo ko doon topp benn par benn da ngay fekk lii mu wax nit du jeex boo demee ci alquran wa alhaqnaa bihim zurriyyatahum walladhiina aamanu wa alhaqnaa bihim zurriyyatahum kañ ñooñu dañoo tuub dugg ci diine islam rek gëm yàlla wa kaana abuhumaa saalihan kañ moom yooyu du jeex ay alquran buñ ci duggoon ci yooyu moom mën nañ ci génne lu ëpp ñaar fukki ay alquran yoo xam ne day firnde nit def dara rek maanaam mu defal keneen dara yàlla fay ko ci ba fayaale ki nga xam ne maanaam moom lañ ko defal su loolu weesoo nag mooy déjà yooyu muy jox noonu ci weeru koor bokkut ak alquran du obligatoire nga wàcci alquran du obligatoire amul benn dalil boo xam ne mën na ko indi ne nit ki dafa war wàcci alquran xataan déedéet kon nag du xataan du dalil nag moom du force nag moom du farata jàngal alquran mooy farata léegi boo jàngal alquran mën nga ko yéene nit il faut gaa yi tey ci yenn yi waaw kay tabarkalla ziar ak ñëpp macha allah waaw ci vidéo bi de xam naa ne mbokk mu ci wax de wax ci xanaa bu ko kenn waxoon danañ am occasion wax ju juunu ji wax ju doye ji wax ju mat wax dëgg yàlla ndaxte moom mbirum yi ci yéene ji soflante lu ko teg am na yéene moom la ko soflante maanaam ñoom lañuy faral baat boobu ñu faral di utiliser loolu waaye def ñu ko biddaa la bépp biddaa boo xam ne sosowul ci ñoom dañ koy ñaawal pour doon baram sawara waaye lislaam sos ci biddaa bu ñaawee ni bii mbokk mi wax tey yemata gis biddaa bu ñaaw bu bon waaw biddaa bu ñaaw bu bon la sos ci diini ji fi mu toll nii ba nekk def na wax na lam solo ci sax boo ko ci dara yow bëkki dem mooy yàlla génne ci koor yow muurum koor gëm ko génn ko muurum koor lu ko génne ci yéen a juñ tàqale yow duñu tàqale borom ko génne mën ko génne ay doom yi sax mën ko génneel ay magam ak rakam mel noonu ki jàmbu sax mën na ko génne nit ki bu diisee ak moom tey jii ñu ne biddaa yéene deesu ko tàqale xam nga dégg loolu mooy jëfi kàccoor kenn xamul dafa dal te parce que yéen saa sam rajo doo am xaar yéene ci xel yi yëpp tey ji mbokk bi tax na yéene deesu ko tàqale kër gu ne ñaata nit ñoo la mën a yéene ci xarum kër mu nga suñu jumaa yi ko taxaw di jiite ñaata nit ñooy taxaw ci sa ginnaaw ak gi génn yéene pour ñu bokk ci jaamoo ko yàlla subhanahu wa taala mbir yaa ngi daal ñun daal ñoo noonu ñoom ñii sos na bidaa bu ñaaw ci islam dafa dëgg yàlla nga xam ji ci borom bidaa la bidaa du dalaala nag bidaa buy tëg daal yéen képp la salaamaaleykum jamaatu islam ñu ngi leen di ziar baax tey doy na waar la ilaha illallah lii de moom saay moom daa tontu boppam sax ndax moom nee na yéene ji lax léegi nag ñi jàng alxuraan ñoom bu ñu yéenee maanaam am seenu ñëw nii kaamil bii ñuy jàng moom lañ ko fas yéenee jàngal yool bi ngir suñ borom jox ko yéene ja dugg na kay yéene ja kay loolu mooy yéene ja loolu mooy yéene ja di waaw man daal wax bi si bi jaaxal nañ ma rek seet lii ay jël nit laa dégg ñu naan daa am xam-xam waaye xam-xam boo xam ne daanaka day mujj doonu xam-xam ci moom xam-xam waaw ndax li muy jariñ dootul bare daanaka day gën a yóbbu nit ñi ci ak réer rek waaw dem ba alxuraan wàccee kaamel nga bëgg koo dàq nii te tegoo ko fenn tur si seen dégg-dégg bu gàtt rek ak xatal waaw xatal loolu nag bari na du ci xeej ji rek déedéet am na ci ñoo xamante ni si dañ leen di dégg ñuy wax nga ndaw leen lool ci xam-xam ba jàpp ni lii ñuy wax nii moom xam-xam bii ñuy waxee maam law na fa am na yeewu te daal am nañ ci ak yeewu bu mat sëkk waaw waaye ni day jàng ba naan dafa jàng ba ni tàtt waaw wala jàng ba ni ar waaye li mu jàng du ko dégg bu baax du ci am dégg-dégg yu baax sax laay wax dégg-dégg yi mu ci am day juunu lool waaw moo xam am na sax ci jàngkatu français yi ñoo xamante ci noonu la da ngay day gis koo xam ne naan la dafa jàng ay kayit am na diplôme bu ne waaye fi ne yéen ñaar bu ngeen doon def benn waxtaan wu ndaw rek dañ ciy gente ko ni kii maanaam liñ koy wax ci diplôme
ak li nekk ci xelam ci bu ngeen defee waxtaan da ngay xam ne ak a wuute sax wala kon seen diplôme yi jaaxal na waaw loolu de moo feeñ ci kàddu kii alxuraan daal moom bu wàccee kenn yéenewul kenn bu yool kay na bàyyi rek waaye ñun moom dañuy wéy di ko jàngal suñuy néew waaw di ko jàngal suñuy aajo itam te noonu lañ koy jàngee de dajaloo waaw teg kaamil bi jukki ki nañ jox ko jukki waaw kenn du ko dindi kenn mënu ko fi dindi kenn ñuy sonn noppi rek. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jamaatul islah bayna naas na ngeen def may jàmm ngeen fanaan naka njaboot gi may ñëpp a ngi ci jàmm nuyu nañ leen ziar nañ leen baal nañ leen ak baalu leen ak Cheikh Alpha fii nag Ibrahima Khalil Lo bokk na ci parfois yi ma koy yeddee yi ma koy moom bëgguma wax yedd mais yi ma neexul ci waxam moom sax ak Oustaz Oumar Sall li ñu wax dëgg la wala du dëgg mais du muskila mais wax bi ñuy wax dafa rëy ba nga xam ne argument yi ñu koy toppale dafa ndaw waaw wax ji dafa rëy mais argument yi ñu koy expliquer dafa tuuti gis nga comme wax bi léegi li mu wax dëgg la wala du dëgg mais non seulement tontuwul laaj bi indi na ci njaxas ba pare même tontoom bi li muy tontu sax encore da ciy indiwaat lu jar débat loolu moom vraiment neexuma daal dañu wax ba wax bu rëy ba pare argument yi tuuti te loolu du yoon. asalaamaaleykum wa mbokk mi jazakumullah xayran Cheikh Alpha yaakaar naa yàlla yàlla fay wax nga dëgg léegi moom wax ji mu indi nii wax ci sax masala boo xam ne dëgg nit ñi mënoon nañ ci waxtaani indi ci lu ñu jàng ak lu ñu liir waaye dañ koy yóbbu ba nu mu tudd toftale ay argument yoo xam ne argument yi sax moo gën a jaxasoo masala bi ci bopp léegi day tax nit ñi dañ fay bàyyi masala bi dem di waxaat ci ñoom li ñu waxoon loolu mooy yàq question yi parfois dañu poser question yu baax vraie question mais niñ koy poser ak niñ koy laytaayale moo tax question bi sax kenn dootu ko mën a lijjanti waaw au lieu ñu gën a leeral mais day gën a lëjël barakallahu fiikum. waaw maa ngi siyaar baax alhamdulilah sa baay mbaata maa ngi lay siyaar macha allah waaye bu sujee loolu nga jox rek a ci nekk de maanaam buñ taxoon tadd bu tuuti dooti am loxo nuñ ko wax waaye dafa mel ni bi ñu wax du xam-xam mooy wax waaye seen yéene la ñuy waxe waaw daanaka bu fekkee am nga aw nit wax na ñoo xam ne dañoo tànn li gën a rafet muy dund ak insaan nga ñëw xool leen ci seen insaan ko jur nga tuddee leen ahlul bidaa baat bu nga ko tuddee du nekk hasard yàq ko yow mi ko sol mbubb mi saa yooyu booy wax rek dana feeñ ne mbubb mi nga solal diw sàngam su boobaa nag au lieu nga wax ci wax lu ko yedd wax lu ko radd wala wax lu ko jubbante waaye da ngay wax lu dugal yow moo tax saa bu doon déglu rek dañuy wax lu leen dugal bu ñu fi tafsir alxuraan jum ak seen njàngu métti bi yëpp bu ñu jàngee hadis jum ak seen njàngu métti bi yëpp wallahi waaw te it buñ jëmoon lay wax xam nga tey ji ki dàq jàng alxuraan dàqal jàng alxuraan ak niw nga koy dàqee di ko sukkandiku léegi faqra'u maa tayassara min alxuraan faqra'u maa tayassara min alxuraan bañ dajee dañuy jàng ab niw ajaaxoon la ci sopp mbooloo mooy ab benn kaamil mbooloo ma dajee leneen sopp mooy benn kaamil mooy sopp ñu jàngal ko benn kaamil kooku mooy faqra'u maa tayassara min alxuraan wallaay waaye comme faqra'u maa tayassara min alxuraan nga ne léegi déet duñ jël jikko bi sosante ko jox ki benn jox ko benn loolu faqra'u maa tayassara min alxuraan man li ma sopp mbooloo mi nañ nit ñi bëri kenn ko jàng ñaari isib ndax kaamil bañ a yàgg lu mooy faqr lay ndeysaan fa dem ci wa an laysa lil insaani illaa maa shaa ñun ñoom ñu ngi ko man daal léegi daal bu ñu xar ndeysaan seen natt daal di feeñ waaw wallaahi ndax bu ñu wax fekk ñu nga am yéene ki muy waxal bidaakat la yaa nga am yéene ki may waxal léegi li mu nekk du dara te la mu nekk lépp xam-xam lal ko boo ci waxee te yow ñoom ñu ngoog daal xam nga dara gëntu ne jàng ba noppi jàng ay téere nga jël téere wéddi te duñ marqué jël téere sànni nga leen am Iran Khalil Lo mu gaaw bii nii ak ñu mel ne ñoom ci waxee bi yëpp jàng nañ ko yu njëkk yi téere yu bëri jàng nañ ko liir nañ ko dafa am sax ci téere suñu tubaab defee waaye du ko ci dugal man ne gëm ne loolu waratu ci dellu waaye saa bu waxee rek gàcceel boppam. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jamaatul islah bayna naas fi leen di ziyaare waat bu baax a baax
ziare imam Alfahim ak ñi koy jàppale ñëpp rek di sant particulièrement oustaz yi fi amoon darsu xam naa boobu léegi sax ñu ngi koy wàcc jël journée tudd seen tur ñoom ñëpp rek si wuyu si woon groupe jamaat al islah partage seen xam-xam fàttalante ak jullit ñi du jomb dinañ ko wutal ab jotaay ak ñi bëggoon a ñëw ñëpp rek joxe woon seen kàddu waaye parfois xataayu jamono macha allah ñëpp ñu ngi leen di ziare bu baax a baax imam Alfahim point bi nga fi indi am na solo man de gisuma woon vidéo bi sax dégg mu laa gisoo sëñ Xaadim Njaay doon si def ay raddu ma ne maa ngi waxee bis si moom jaar nañ fuñ daa jaar ndeysaan xalil ku ma sopp ndeysaan rek démb rek maa ngi défendre si benn groupe partagé fa benn waxtaanam bu am solo ba nit ñi ñëw di ko xaw dal sax ma koy défendre maa ngi parfois di mu def ay njaxas waaye personnellement nit ku dégg alxuraan la ku si góorgóor la te nuru na ku ragal yàlla si zahir waaye daf mal tey dugalaat na ñaari tànkam si diine ji waaye nag loolu moom mook ak waxee bis ci parfois ñu ànd toujours dañuy am lu ñu kii yàlla daal ndax pas-pas moo dem noonu te ni ko imam Subki waxee woon sos pour dëgëral seen mazhab même dañuy sosal yàlla ak borom xam-xam yi pour dëgëral seen mazhab loolu seen mazhab la bopp waaw xam naa loolu mooy waral bir ya waaye mbubu doy waar ak niveau bu suufe bi muy waxee aussi niveau bu suufe bi muy dàqee mbir yi daal day firnde ne moom masala bi Dakar xamut wala defal nañ ko lavage ba mu nekkee xale ba léegi wala ba mu duggee si waxee bis si ba léegi mu jël masala bi waaye nag dafa niveau bi dafa suufe daal niveau bi muy waxee dafa suufe lool il faut que nit ki def dara benn rek kon kay kenn wartu jiite kenn na ku nekk julli gi doog a mat na ku nekk julleem laa wax julli gi doog a mat waaw néew bi kay na ñëw jullee boppam rabbana yi nekk si alxuraan yëpp kay nañ ko fi jële rabbana waaw yi nekk si alxuraan nañ ko fi jële su ko defee kuy dund moom di ñaanal boppam ku xas jugee fi kay ñu mel ñaanalante waaw rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman yooyu yëpp kay su fekkee ni mu ko waxee daal niveau bi daal dafa suufee li ko waral nag mooy bëgg a ruur diine ji samp seen mazhab donte dañuy sosal suñu borom waaye nag franchement bëgg di manqué défendre ndax point bi mu ne waxtaan bu neex la woon ma partagé ko fenn waaye nag ay waxtaanam moom dafa am na si yegg parfois waaye waxtaan daal niveau bi daal dafa suufe lool par rapport ak kuy wax ak ay nit yu yeewu waaye nag li doy na waar malgré li ay nit dinañ ko si gëm topp ko si waaye il faut mu defal la lavage nag defal la lavage bi ba yulli nekk si yuur bi ak niveau bu suufe bi muy waxee daal doy na waar salaamaaleykum wa rahmatullah waa mbokki jamaatul islaahi bayna naas ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar di leen ndokkeel di leen baalu àq bu baax di leen baal àq di nuyu mboolem borom xam-xam yi nekk ci groupe bi yëpp ak déglukat yëpp ñoo ngi leen di ndokkeel bu baax di jiital ci nuyu bi ak ndokkeel bi Seydi Alfahim njiital groupe bi ak mboolem ñu koy jàppalante ci liggéey bi ñoom Seydi Hamza ñoom taalibe Sëriñ Moustapha ñoom ñëpp ñoo leen di ndokkeel incha allah xanaa ñëwul ak tuur rek ci li waa ji di wax nii ci ay déggin soo xam ne wax dëgg yàlla des fois nit dina def li ñu tuddee suuli atibaar ci sa xalaat fekk boo bàyyoon xel tuuti rek nga gis li ngay wax ni li ngay wax mu bañ a nekk lu jar a coow comme ni mu fahmee moom faham gu mu indi ne ay nit mbooloo buñ dajee mënuñoo boo ko ñeneen ñu wàcce ñu kaamel kon dafa mel ni dafa dàq ne njëriñ buñ ci war a am wala tiyaaba gi dafa mel ni duñ ko am moo ngi ci sahih muslim ci xadis bu gudd googu liñ ci soxla dara mooy li yéen di wax wa majtama qawmun fi baytin min buyutillahi yatluuna kitaaballahi wa yatadaarasuunahu baynahum illa nazala alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaa'ika wa dhakarahum allah fi man inda yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam majtama qawmun dajewut ay nit fii baytin min buyutillahi ci néegu yàlla yi benn néeg ci néegu yàlla yi yatluuna ñuy jàng kitaaballahi gis nga li ma ci soxla mooy sama mahallu shaahid mooy wa yatadaarasuunahu ñu koy jàngalante maanaam mu faala nga jàng ma jàng
wa yatadaarasuunahu baynahum loolu bu amee rek la taxoon ñuy jàng ñoom la taxoon ñu toog am na mooy illa nazalat alayhim sakina gi dafay wàcc yërmande gi dafay wàcc malaaka yi dañuy ñëw léemu leen loolu dafay am tudd yàlla tudd leen fa moom kon la taxoon ñoom ñuy jàng objectif ba bu ñu toogee def loolee muy li yéen bi wax am nañ li yàlla defal ci ku jàng alquran di ci seen tumbax kon yenn yaakaar naa njuumte lay doon rek wala suuri itibaar lay doon rek waaye duhul jëxlu du dara ci lu ma yaakaar kay waa kulli allahu almustaan. asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw li ñu ci yokkaat rek mooy danger bi si nekk aussi ndax ñun ñuy combattre lan si lu bari si fikra bi nga xam ne Cheikh Mbacke Sakho indi nekk si diine ji di ko ruuree diine ji te bay xool lii muy wax ni boo ko joxoon Cheikh Mbacke Sakho mu répété ko leer nañ suuf la wax parfois bëgg a weddi dara rek doonte dama ay nusuus yu sax sunna ak alxuraan dañ koy wax ngir weddi dara parce que gëmoo ko te loolu nag waa dafa sori parfois ak ragal yàlla si nusuus ni daal Cheikh Mbacke Sakho lii la wax moo tax mu ne néew kenn waru koo julle ah Cheikh Mbacke Sakho sa bopp moom li la gëm lii mu wax nii gëm na ne jullit bi boo fi jógee amul dara loo xam ne da nga koy def mu jot Cheikh Mbacke Sakho moom lii la gëm waaw c'est la même chose moo tax yu mel ni lépp lu Cheikh Mbacke Sakho di wax bu ko neexee mën naa jël imaam yu mel ni partage seen vidéo bu ko gisee day partage vidéo bi te moom xam na ne alxuraan dàq na li muy wax xam na ne xadiis ak waroom xam-xam yi dàq na li muy wax waaye il faut que mu yëkkati ab mazhabam da koy jaral mu def loo xam ne day yàq diine ji daal lii mu wax nii mooy fikra Cheikh Mbacke Sakho li nekk lu danger la te buñ jógee di wax Cheikh Mbacke Sakho day yàq diine ji loo xam ne du ay arkaan waa du usul yi waaye furon yi kese la wuute am na si boo ragalee yàlla kay waxal li waroom xam-xam yi wax côté yëpp nga wax yow nag li raajax sa côté nga mën lii laa toog jeex na waaye li moo tax rek Sénégal ruur si diine ji day yomb nit day jàng parfois am na xam-xam franchement góor la nu aussi mag muy caaxaan waaye parfois bëgg a dëgëral seen mazhab rek ak yu nu mel war naa jom mu daal di wax lu mel ni par rapport rek si niveau xam-xamam toll ak si saaxe boo ko gisee lim lay jox daal niveau bi moom ndax li yàq diina la Cheikh Mbacke Sakho boo ko gisee da koy gàll da koy jël di ko jëf def ko argument di ko yàqee diina ji loolu daal baaxul te ak niveau bi ngay dàqee nit ki mën nga ne waroon xam-xam sàngam nee na masala wàcce kaamil moom d'accord si lii la gis su ko defee ki la topp bu fekkee moom d'accord na si loolu mu jël keneen ne borom xam-xam sàngam de nee na mën nañ kaa def ndax lii diine gi nii lañ ko tabaxee waaye doo jël ay aaya yi la neex rek wa an laysa lil insaani illa ma saa ak wa anna sa'yahu sawfa yuraa yu mel noonu di ko dàqee ay mbir yoo xam ne xam nga ne laa min ba'iid wala min qariib foofu li ngay wax daal di dal ab jullit ab daa yi daal wax na kaa moytu ndax li muy yàq si diine ji ak jamono ji nit ñi ni ñu róoree diine ji da ngay may ay wolof ndaw li gën daax yàq diine ji la li daal moom ak kilifa daal war na kaa moytu daal ala kulli xaal donte nit ku ñu naw la franchement ndax nit bu bëggee alxuraan rek li ci waxtaanam fees dell alxuraan di góorgóorlu même parfois gàmmu bu jotee màggal mu sànni sa xeet toogat loolu moom daawuñ ko defarul daa nañ ko seet nga xam ne lii njaxas la waaye masala bu mel ni daal ku ñu naw la woon si xam-xam da nga war a bàyyi Omar Sall li nga xam ne dafa wax bis si lañ kenn naw la woon si xam-xam lu ne ñoo koy wax lu ne lii kilifa gu mel ne moom da see wut si dugg ak niveau bu suufe bi mu waxee doy na waar alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wala assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jamaat islam ay naas jigéen ñi waa groupe yëpp te di leen ziar ak cheikh bi ba léegi Cheikh Ibrahim Sow plongeur yi ñu la nuyu baax baax leen ziar ak itam jullee gi ñuy jullee néew gi kooku noonu moom dana ci xam siyaaba ndax moom fu ne ni ay jëfam la maanaam fu ne julli yi fekkoon fi du ko jural dara du ko jural benn njëriñ ko jaru ko islam du la sant lu am njëriñ kon nag ñu ngi koy julli da nga xamal njëriñ est-ce que ci ay jëfam la bokk nga gannaaw bu faatoo ok waaye kon fu ne nii yooyu yëpp nag ak yu bare yoo xamante ni mu ngi xam ci gannaaw mu ngi léegi ci misaal mu bàyyi fi bor di fayal ko
fegu ko ndax loolu fu ne nii ba léegi di ko jëriñ kenn bañu ko jëriñ ak yeneen yu bare bari yu demee noonu waaw ak nga saraxel ko waaw nga ñam ñi nga joxe ñi joxe doon waa dëj bi ñu joxe ñi lekk yooyu yëpp sarax laay doon boo xamante ne yéen dóom bi lay ñaxal insha allah taala yëpp da ci xam kii am nañ ñoo sax lañ koy bàttale waaw bu defee nag kon yooyu daanaka moom wax na yoo xam daal yàlla xam doy na waaw masala waaye nag jësaaka laaw na afsana jësa ci leeral ji lool macha allah wassalaamu ala man ittaba al-huda alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jamaatu islamiya nas ngeen di waaglu bi leen ziar liste Tijaani wasi na ak yéen Pape Diop Pape Falcon dañ leen yu baax baax ne nekkee ci korite gi macha allah ngeen fekkee ko xam yu bëri la comparaison bi nga wax noonu de man daal wax dëgg yàlla man dama yaakaar man daal dama yëwule waaye sëñ bi yow di waxee ci diine waxuma sax xam-xam waaye di waxee loo xam ne sax waxuma la sax waaye xel ci boppam sax moom xel mu sotti ci boppam ak xel mu ñor waaw wax yu ñor di wax yu xam ne daal sëñ bi daal farata ak naafila naka lañ koy comparé comparaison ba foofu amul comparaison waaw c'est-à-dire daal kii ak itam maanaa ci misaal fu ne leen alxuraan yooyu maanaa kii jàng lii kii jàng ne kii am na ci sara alxuraan yoo xam ne ñoo ko sara bokkuñu kii moo sara lii kële sara la te teewul sara alxuraan la kaamel bi lañ sara léegi ci misaal fu mu ne su fekkoon maa yow dañoo yow nga bind xaaj suuf bi kaafe xayn soot ba naas man ma bind xaaj kaw bi commencé ko kij ba xaro ba kaafe xayn soot ñi boolante ko ab kaamel lay doon kenn mënu ko tee nekk kaamel wala boog ñun juróom ñi bind ko kenn ku nekk bind ci yëpp lay doon right c'est-à-dire daal waaw am yoo xam ne sëñ bi réalité ci boppam moo la yéndi man xam yooyu naka la ko nit di indi ci pénc mi sëñ bi bëgg ko gëmlu ay nit bëgg a gëmloo nit ñi loo xamul bëgg leen a gëmloo loo gëmul ndax lan man lu ko jar laa xamul man asalaamaaleykum tabaaraka de rahmatullah jamaatul islah bayna naas ñu ngi leen nuyu leen siyaar baax Cheikh Hamza Seck ñu ngi leen nuyu leen siyaar baax masha Allah digri am na solo lool ci Cheikh Ibrahima Khalil Lo mi nga xam ne ci ne moo fi indi lënt mu rëy indi ko ci diine ji muy déggin bu suusee waaw nag yaa ngi naan dégg alquran la waa ji wax dëgg yàlla xam naa mi ngi ciy góorgóorlu waaye dégg ko ndax dama daa ay tafsiram daanaka topp waaye tafsiram boo ko dee topp bu jëlee aay yi nga xam ne ci ne yéefarin màkk yi ñoo ko taxoon a jóg wala naafiq yi nekkoon Madina bu ko jëlee ci kaw julli la koy wër mooy yu demee ne suuf yaa ngi wala yooyu noonu yu demee noonu lay def te yaa ngi naan ku ragal yàlla la bu ragaloon yàlla lii mu xamut ku ragal yàlla loo xamut da nga cee baan boo ca wax xam lii du demee nam te wax na ca ba indi si ay njaxte yoo xam ku ragal yàlla moom boo xamut dara moom da nga cee baan nag wax dëgg yàlla moom xam nañ daal moom mi ngi góorgóorlu waaye nag wax dëgg yàlla fekk nit ñi teg mu àgg moom nekku bu dee wax sax moom da ngay dégg xol bi maanaam bu dee wax da nga xam ne kii mu xol lay waxe bu dee wax léeg-léeg bu dee wax man gën ñaa kaa dégg lool muy ba mu waxee ci jamono ba andi ko coow ba mu waxee ci jamono màggal boo dégg yàlla moom bu andi ko coow lu bare ba paral noonu boobu rek mu ñu dégg waaye da koy yàlla ci daal mu wax dëgg yàlla bu ko ñu war a roy bu ko ñu war a dégg ndax ku koy déglu maanaam li sax lépp mu ngay daaj teg seen moom daal ku doy waar la ku dëgër fit la nag ci lim nekk ku ci dëgër fit la ndax moom toujours ma ci lu mu xamul rek ci lay nekk di wax wax yoo xam ne xam nga yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom dadul juum moom nit boo dee jaay xam-xam te xamoo moom yàlla day weer xam nga fi mu toll nii yàlla da kaa weer fi mu toll nii wax dëgg yàlla fi mu toll nii yàlla da kaa weer moom mi sax xam ne moom def na njumte bu toogee ba wét xam ne moom def na bu toogee ba wét moom dana xam ne def na njumte man kay ñi ma yërëm mooy ñi nga xam ne dañ caa topp de ay taalibeem te li muy wax nii ñu gëm ko di ko si roy man ñooñ dong laa yërëm
waaye am na ñoo xam ne ay waxaat bi lañ waaye xam nañ ne li mu wax tax moom maanaam taxawut moom mi sax bu wéetee xam na ne wax dëgg li mu wax taxawut lu yéene duñ ko bokk tabaski léegi bu rey am xar génn kër bu borom kër gi maanaam bu rey am xar daal di yéene wàlle ci si des loolu yëpp bu bokk yéene ji jullit mbooloo maanaam bu ndee rey dañu bokk daal rey ci imam bi maam rey ci imam bi moom bu jullam yàqoo maanaam day yàqaale julli mbooloo mi ak yeneen yoo xam ne ci ne maanaam ci daal wax dëgg yàlla moom kii ne daal moom daal ku doy waar daal. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa kulli man wala assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jamaatu saabee naas ñi ngeen di waagu ba leen ziar sëriñ bi Cheikh bi ñu daan yu baax daf mel ne sëriñ laa gis de waaw ñu daan yu baax ba di leen ziaram waaw ku royal yàlla nag da sosal yàlla ci pénc mi te sosal yàlla ci pénc mi mooy di créer ay xatte ci dina ji di teg di lu dul jullit yi sharia boo xam ne amoo ci benn digal am lahum shuraka shara'u lahum min ad-diini ma lam yazam bihi llah te mooy lan mooy di xaraamal ak quelque chose ci diina ji di xaraamalal jullit yi ci diina ji loo xam ne mënoo indi qaala allahu doo indi qaala rasulullah bu mubtu wal ok man fekkee Cheikh man damaa ñëw di tere jullit yi damaa ñëw ci penc mi de di waxtaan ak jullit yi seen diina di leen tere ñu jàngal alquran seeni sëriñ yi nga xam ne ñoo leen jàngal alquran wala seeni wéjur yi nga xam ne ñoo leen jàngal alquran wala ñu teg leen ci loxo ku leen jàngal alquran ñu bàyyi ko fi mën a jàng alquran di dund alquran ñoo ñu bàyyi ko fi léegi ñii leen di jàngal alquran al karim ok ndax lan sàkku la ñu demal yàlla man ma ñëw ci penc mi di leen ko teree voilà yàlla ne masruun la ma ne ko déedéet xëyru masruin man maa ngi xàtte yàlla di xàtte yes man ma xàtte no kon baa maa ngi dund wa man yusaqi llaha wa rasulahu fa inna allaha shadidul iqab kon maa ngi dajante yàlla yàlla ne masruun ma ne ko déedéet xëyru masruin yàlla dama kañ masruun ma ne ko déedéet xëyru masruin jàngal alquran ku fee ko di ko ñaajir mën di yàlla di ko ñaanal njégal xëyru masruin yàlla ne inkaan masruun la ndax maa ne istaghfir li zambika walil mu'minina wal mu'minati kon ku def loolu mu ngi dàgg wante ak yàlla kooko dàq wante na ak ragal yàlla yàlla moo ne innama yaftari alkadiba alladina laa yuminuun ci suratu nahl xam nga ne innama adatu xasri la dafa mel danaan ki weddi yàlla dëgg mu ne mooy ki sosal yàlla ci pénc bi te mooy loo xam yàlla ne masruun moom ñëw ne leen déedéet yàlla nee na xayru masruun te diina ji nag lépp loo ciy wax naan lii dafa xaraam wala bidaa la nangam danga ne yonent bi nee na ma ñu ne nga ne mu ne yàlla nee na ko mu ne mu ne lii ngeen def de bidaa la mooy dafa xaraam ok loolu sosal yàlla ak yonent bi la ci pénc mi ak di jéem a gëmloo communauté islamique bi mbooloo mi trompé opinion publique bëgg nañ la gëm la yow loo gëmut wala boog loo xamul c'est grave wa taxsibunahu hayyinan wa huwa inda allahi azim ku ragal yàlla nag dafee mukk yàlla nee na wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkaziba hada xalalun wa hada xaram li taftaru ala allahi alkaziba inna alladina yaftaruna ala allahi alkaziba laa yuflixuun ba léegi ci suuratu naxli la yàlla ma ne ñi nga xamante ne yàlla naan lii masruuin ñu ne déedéet lii bidaa la xayru masruuin wala boog dina xaraamalal loo xam ne daganalal loo xam ne dafa xaraam maanaam jëw ak fumiste ñu ne déedéet lii al amru bil ma'ruf la wan na anil munkar mën ngaa jëw ndax diina ji ñun ñoo ko bokk waaw léegi yombalal la jëw ak fumiste diggante jullit dëgg jullit ak sosal seen mbokk yi ci pénc mi ñu yoonalal la ko ba pare nag gëm loolu al amru la bil ma'ruf wan na anil munkar wala boog ñu ne da'wa la pour ñoo la ko léegi yooyu loolu yàlla nee na ñoo koy def ñooñu ngi sosal yàlla ci pénc bi nee na ñooñu nag duñ taxe mukk voilà bu ko fee kon mais loolu yëpp dafay wuute ak ragal yàlla non seulement wut na ragal yàlla lool ndax yaakaar naa ne yaa ngi jàng ci te ku ko defee mu dafa bokk ci manaa'il xayr yi képp kuy tere nit ñi jàngam alquran al karim sol seen yére yu set
toog ensemble toog ci place bu set ci jàkka ja wala fa set ñi toog di jàng seen alxuraan yi set wecc may leen ko tere kooku mën naa lil xëyri la te nag ñëw la ci alxuraan karim sama borom di tere kii ku topp mën naa lil xëyri yi ak leen tëkku ci alxuraan karim yaakaar naa jàng ne wala tutia kooku terme la bu sobet bu clair amul ay leen kalanka de wala tutia bul topp kooku kon dafa xaraam ndax yi xaraam yëpp terme boobu la ñu yore wala taqtulu an-nafs allati harrama allahu illa bil haqq wala taakulu amwalakum baynakum bil batil wala taqrabu az-zina innahu kana fahisha ila akhir ayati kon fa ni heen wala taqulu lima tasifu alsinatukum al-kadhiba hada halal wa hada haram ila akhir ayati kon terme boobu terme bu sévère la boo xam ne yàlla moo koy tere nit ki di wax ci diina ji lu mu xam ok wala kulli xaalin kii tere ñi ñu baax ak itam wala tutia bul topp mukk kooku kon dafa haram lan laay tere koo topp kulla xallaafin mu di benn mahiinin mooy ñaar hamazin mu di ñett mooy jëwkat bi mashaa'in binamimin fi miste bango mën naa lil xëyri juróomee bango mën naa lil xëyri ñooñu ñëpp sama borom dafa tere ku leen topp ñëpp la tere ku leen topp nag kulla la wax al kulliya bi dafa ñëw foofu kulla xallaafin wa kulla mahiinin wa kulla hamazin wa kullu mashaa'in binamin yëpp yàlla ne bu ci kenn topp kenn donc nag ku ci topp nit ñi kenn yii ne ci moom nga topp ko ëllëg yow ak yaam doxam lay waaw da ngeen taxaw ci kanam yàlla di duutante baaraam yaa ne leen hee laa taxtasibu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'iid bu leen fu nekk di xuloo waxoon naa leen ko démb donc nag fa ne leen ku topp ñii kenn koo ci topp rek yaa ngi ci erreur ëllëg yow ak yaam doxam lay ca kanam yàlla yaa tere nga topp leen mooy kuy tere lu baax képp kuy tere nit ñi lu baax rek kooku yaa tere na koo topp qualifié pour ñu topp ko moom moo disqualifié boppam donc nag kuy tere nit ñi alquran ak karim kuy tere ay julit ñi ne dajaloo di def di zikrullah te muy jàng alquran al karim nga xam ne moo gën a sell ci zikrullah yi dama ne ku koy tere jaamu yàlla yi kooku mu ngi bokk ci mën na ay lu xëy te it mu ngi bokk ci mahin ndax mu ngi suufeel ñi koy def all right daal kenn xamul daal wallahu alam wasalaamu ala man tabi'al huda alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jamaatu islam nas yéen wax lu yëpp leen ziar commencé ci ne bi ak ziara bi ak ndokkeel ci korite gi Seydina Cheikh Hamza Seck Al Ihsan dana yu baax a baax ne ziar fan kat yi baax a baax a baax moom de sama rabbana yi nga wax ci alquran yëpp c'est-à-dire wax dëgg yàlla dafa wuti ak li nga xamante ni moom la moo ne ci vidéo bi rabbana yi ci alquran yëpp laa kon moom comme li nga wax rek kon nag moom dafa war a annulé yëpp voilà dafa déggee ko waruñ ko considéré surtout nag rabbana bi nga jàng léegi rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman xam nga foofu cheikh bi boo seetloo bu baax a baax Cheikh Hamza li soo borom wax lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min allahi wa ridwana wa yansuruna allaha wa rasulahu ulaika humus sadiquna gis nga ni mu leen bàkkee de dañ ñooñu mooy as-sadiquna te mooy al muhajirin ok wàllam fer mu ne walladhina ittaba'uhum walladhina tabawwa'u ad-dara walladhina muy wal ansar walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yusiruna ala anfusihim walaw kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun bu di ñaar kooku mooy wax tagg na muhajirina yi tagg ni ñoom saariqoona lañ ñu dëggu lañ tagg al ansar ni ñoom ne ñu taxe lañ ba pare le troisième posé mooy kan walladina jaa'u min ba'dihim yaquluna rabbana waghfir lana wa li ikhwanina alladina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim ñi wax loolu
ñi ñëw seen gannaaw di wax loolu sama borom xéegal na leen ci muhajirin yi ne hum saadiqoon lañ sama borom xéegal na leen ci al ansar dañu muflihoon lañ ndax da leen ci hadis moo tax kon ñetti catégorie la sama borom tudd foofu wax na ñoom saadiqoon lañ muflihoon lañ te benn kenn catégorie gi mooy ñi ñëw gannaaw muhajirina ak gannaaw ansar di leen ñaanal yërmande yàlla moo tax aaya boobu lu jar di jàng la walladina jaa'u min baadihim min baadi muhajirina wa min baadi ansar yaquluna rabbana agfir lana wa li ixwanina alladina min almuhajirina wal ansar wala ñëpp boog alladina sabaquna bil iman yonent bi xamal nañu ne képp ku jégalul yàlla julli seen bàkkaar nee na ko julli bu nekk da nga xam xasana bu toll noonu da nga xam xasana bu toll nii lii bi lépp lu julli depuis su maam aadama nag ba baax na tukki wala ba fi ko toll da nga xam yool bu toll noonu ndax yaa ngi jégalu julli yi ok waaye kii nag fii nag sama morom bi maanaam ilxaqiya bi nga xamante ni xéen ni soo borom yéegal na fi kii jégalu julli yi jiitu ci muhaajiriin yi ansaar ñi topp seen gannaaw ñi la féetoo gannaaw yow mi leen di jéglu soo borom xéegal na la ci muhaajiriin yi ci sirku dëggug muhaajiriin yi ak texeeg wal ansaar loolu nag fu ne julli bi ñëw la tey bëgg la ko tere kooku mooy ki la ko tere rek mooy mën naa li xëy kooka nag dama ne yaa nee na bu kenn topp mën naa li xëy képp koy tere pinc bi lu baax moo xam julli nga leen tere wala zikrullahi nga leen tere te zikrullahi alquran moo ci gën a sell moom nga leen tere kon boobaa kooka sama borom nee na kooka bu kenn topp wala tutiu kulla xallafin mahin léegi nag masamba bu ëbbate ko di ko topp ci misaal man maa ñëw ci pénc mi di tere julli lu baax yàlla ne koy def loolu bu kenn topp léegi nag koy xam taxasub ak man di xam ab fanatisme ak man di ma topp yow yaa ngi may jëndee yaa ngi bàyyi yàlla yow di jaamu sa morom yaa ngi bu ko topp nga ne on kay man naa ko topp ndax daan parloo ak taxasub ak fanatisme fanatisme kooku maa léegi kooku mu ngi bàyyi yàlla di jaamu moromam ba ma ci nekk wasalaamu ala man tabaaraka wa taala salaamaaleykum wa rahmatullah dañoo sa forom rek wax yu day di yow booy def comparaison yi da ngay comparer lu bokk koor fardul ayn la julli fardul ayn kenn du ko ku nekk yaa ko defal foofu loolu du lu ñuy nit di yéene di kii yéene def di kii yéene booy daje booy méngale da ngay méngale lu bokk alquran moom bokkut ak loolu parce que bu fekkee bëgg ngeen jàng kaamil te kenn nit mënu koo jàng ci benn jotaay ki su kenn ku nekk jàngee ngeen yéene ni jàng ngeen kaamil bi kay loolu kay wax dëgg yàlla dara newu ci mais ñoom ci seen xel lañuy jógee rek di daganal ak araamal maanaam kon daal mbooloo buñ tabaxee jumaa ko kon jaamu yàlla boo yéene yooyu dañ koo soxla xanaa kon jumaa jee kon kenn tabaxu ko caaxaan lañ nekk ñoom sax duñ tabax jumaa moom dañuy dem dajale ji fële dajale fële jële fële dajale ñëw tabax la ca def ñu am kii gars yi seen caaxaan ci ay caaxaan rek lañ nekk booy dagana la ko araamal da ngay indi aay waaye doo ñëw rek di sukkandiku sa xelam daa bopp. asalaamaaleykum léegi nag Cheikh Hamza bu weesoo ni ko Ibrahima Khalil Lo waxee léegi ñun nag nañ ñëwaat ci masala bi parce que masala bi quand même Ibrahima Khalil Lo moomu ko fii la ko fekk masala bu yàgg la waaw ndax néew wala sax avant néew wala ndax kuy waaj a faatu kuy kii niñ koy waxee ku nekk ci sukuraat ku nekk ci sukuraat wala ku faatu ba pare wala ku ñu rob ba pare ñoom ñëpp lan mooy àtte jàngal leen alxuraan nan la ko borom bi xam-xam yi gisee loolu moo nekkoon masala bi en dehors de nag li Ibrahima Khalil Lo wax shukran asalaamaaleykum wa rahmatulah léegi sax xam na bu weesoo li Ibrahima Khalil Lo wax nag li mu wax nii presque mooy gis-gisu imam Malik ci boppam néew amul ñu koy jàngal alxuraan bu fekkee day sukuraat amul bu deewee ba pare ñu jàngal ko alxuraan
amul buñ ko rabee ba pare ñu jàngal ko alxuraan lii moom moo ci taxawaayu imam Malik ci boppam lii moo ci taxawaayam. asalaamaaleykum Serigne Alxasan ñu ngi lay jaaral ba topp sa audio yi ak ñëpp rek parce que audio yëpp topp nañ ko ñu participer ci thème du jour bi te ñëpp am na sol tawa xam nañ ne waa ji dafa hors-jugé ak dalil yi muy joxe li naan wa inna awhanal buyut la baytul ankabut ndax am masala sax mun ngi see wax xam-xam wax li war a xam-xam yi wax yow nga wax yow la dellu sa côté te jàpp naa ñoom li ñuy jàpp ñoom groupe kuréel boobu mooy ñu ne war ñu ko def te sañ nañ ko waaye di ko dàqee loo xam ne ak lënt lay doon ak yu ne mel daal loolu mooy xaw a ñaaw li nga wax moom lu am la daf ma la sax Serigne Babacar ñu koy wax ci kaw jëmmi imam Malik ak mazhab bi ci almu xari na sax nee na ñoom saaga nañ ko waaye almuqaddam yi ñu ko waxee ñoom loolu la ñu waxoon même si ndax da ci am mbir moo xam ne moom ñu ngi noonu daal ndax mbir mu amul woon ndax nangam danaan saxaaba yi defuñ ko woon saxaaba yi ci boppam yàq nañu bind kaamil bi waaw te yonente moom doon fay nekk bind ñu kaamil bi nga xam ne kaamil bi ma nga nele bu nga soxlaa fa lañ ngay fekk kon nag bu nees yonente deful woon nangam te Alxuraan ñëpp xam na ne ñu ngi noonu daal waaye nag lépp jàpp na ak gëm-gëm la rek li gën a dal xel daal suñ borom mooy nangu du yonente bi nangul ñaan wali laay nangul ñaan kenn nangul ñaan yow suñ borom ngay ñaan ko rek bañ dem mu bañ nangu si ñaan ki ñaanul moom taxaw ba xam suñu borom dana ko defal mbiri moom jàpp naa lu simple la yow gëm nga ne alxuraan am na barke suñu borom ngay ñaan jàng nga ko ñaanal si nit bu suñu borom ne waa si ñaan gi nga ñaan du ma ko nangu sañ na ko keneen man ñaanuma suñu borom alxuraan gi mënul bu fi mu jóge mënut a jëriñ nit ñaanul kooku sañ na ko man de jàpp naa lu simple la dem lu simple la yow nanguwoo ñaan suñu borom mooy nangu ñaan mooy borom alxuraan nga tawassul si alxuraan ñu ñaanal si nit taxaw neen bu ko def loolu moom ñu ngi doon daal lu xaw a xorom la nag lu xaw a xorom la suñ borom mooy nangu ñu koy nañ def rek bu ne nanguwuma mu xam nga xam ne nangu keneen du def moom bu ko suñ borom di nangu dana ne su ma sañoon def ko xam sama misaan xasanaat bi loolu daal mooy wax ji daal am na solo lool rek jërëjëf